5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmmu tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bi jotaayu xibaar yi dañuy àddu rek ci lu ñeel sax mbiru yoon daal di wax ci suñu natango bi di journaliste bu Walfadjri di Pape Ndiaye ginnaaw biñ ko placé en garde à vue ci àjjuma bi li ñu weesu jëm rek ca kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ca émission boobee foofee ca Walfadjri balance nag jëm ci suñu justice bile. moomee nag fi mu nekk ni Pape Ndiaye tey jii rek dinañ ko daal di jébbal procureur bile di Abdou Karim Diop moom nag jëm rek ci ñaareelu interrogatoire yi maanaam nag bi mooy ñaari yoon rek ñu koy laaj ci jëm ca kàddu ya mu yëkkati woon boobee nag jëm itam ci parquet bi moo waxal rek lu nu mel ma ngay doon addu rek ci fukk ak juróom-ñeenti substitut yu procureur yi nga xam ne rek ñoom daal di topp ci procureur ak kile di Amady Diouf. ginnaaw nag moom bañ ko nommé nekk premier président bu cour d'appel bu Ndakaaru ginnaaw rek ca nag dernier mouvement yi ñu amaloon foofee ca magistrature bi te mu moo demandé woon sax ñu daal di rek classé dossier Adji Sarr bile muy nag suite beauté jëm rek ci Sonko ak Adji Sarr ginnaaw rek bi ko ndaw si daal di jiiñe ab viol ak menace de mort sax nag moo waral nag li nu mel nag moomee Pape Ndiaye dina ko daal di fësal tey jile te nag moom sax li nga xam ni moom mooy Pape Ndiaye ca la mu àddu woon ca jëm ca substitut yi ginnaaw nag journal bile enquêteur yi xamal ni nañ ko sax nag ñoomee nag kon la mu compté sax jëm ci fukk ak juróom-ñeenti substitut yooyee amul maanaam fukk ak benn rek ñoo fa daal di nekk ñoo topp ci bile procureur mu mel ni sax moom chroniqueur bi kon la mu compté sax desee daal di juum loolu lañ ko daal di fësal ndax ñoom sax ba ñu defee xayma ñu ngi wax ni sax nag fukk ak ñetti substitut rek moo nekk foofee nag ci wàllu yoon bile moom Pape Ndiaye kon tey ji rek dina janoo ko procureur bu Ndakaaru